محمد من الإله بالرسول يطلب yii na ngi ànd ak Khelcom matin di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor musalliyan ala bashir yahabu Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bés cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru da'awtu rabbiya bihi wa atlubu minhu bi saadatan la mbokki jullit yi ñoo ngi delluwaat di sant yàlla sunu borom subhanahu wa ta'ala di seere na amul benn buur bu ñuy jaamu te jaamu ga di jur njariñ ñàkk gaa jaamu di jur lor ku dut yàlla sunu borom subhanahu wa ta'ala ñoo ngi julli ci Mustafa alayhi salatu wasalaam di seere ne mooy jaamu sunu borom tey ndawam di royukaayub képp ku yàlla nam ci moom texe ñu ngi ñaanal sunu way dawul ya ca barsàq yal na leen yàlla yërëm te jégal leen di ñaanal sama bopp di leen ñaanal yàlla ñu yàlla saxal ci njub ba faawu ginnaaw loolu bokk jullit yi maa ngi dénk sama bopp di leen dénk nañu ragal yàlla suñu borom ci lu nëbbu ak ci lu feeñ bokk jullit yi ci waxtaan wi jàlloon ci li doon firndeel cofeel ak mbëggeel yi nga xam ne saxaaba yi ridwanullahi taala alayhim ajmain amoon nañ ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy lu yéeme lool gisoon seeni taxawaay ci moom ci niñ ko nangole ak niñ ko toppe ak niñ ko warmaale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon ku am cofeel lool ci ay soppeem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon ku am cofeel lool ci ay soppeem daana wax ne am na ñu war a ñëw ci sama ginnaaw jox leen ay melekaan yu rafet daal di wax ne ñooñu de ñooy ñi ëpp ak cofeel ci sama jëmm jii ñooñu nag dana ñëw ginnaaw sama ginnaaw la ñuy ñëw xadis boobu xadis bu wér la mu wax ne ñi gën a tar ak cofeel ci man ay nit la yoo xam ne dana ñëw sama ginnaaw da ngay gis kenn ci ñoom nag sax bëgg gi may bëgg day tax buñ ko laajoon ay njabootam ak alala mu mën kaa joxe ngir gis ma sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne texe ñeel na koo xam ne gëm na ma te gisuma texe ñeel na ku ma gëm te gisuma alayhi salaatu wa salaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daanañ mébét naan aka neexoon ma dajeeg sama bokk ya aka neexoon ma dajeeg sama bokk ya saxaaba yi daat koy laaj na ko yaa rasulullah ndax ñun duñ say bokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yéen samay àndandoo ngeen samay antum ashaabi daal di wax na sama bokk yi ma bëgg a gis de mooy sama bokk yi nga xam ne gëm nañ ma te gisuñu ma daal di wax ne ñooña de amul ñu ma gën a sopp dajeeg ñoom alayhi salaatu wassalaam bokk jullit yi bu ñu seetantalee lii ma jot a tudd ci waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jëmee ko ci xeetam wi rawatina ñi nga xam ne fekki wuñ jamonoom nga xam ne gisuñu ko dégguñu ko dañ leen a nettali ci moom rek li ñu njëkk a leeral foofu mooy na ngeen xam ne kon diine l'islam diine juy am continuité lay doon mooy diine ju fi nekk ba faw la ndax bu doon saxaaba yi rek ñoom ñu gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dund ak moom ñoo mën a dund diine bu wér wala ñoo mën a am cofeel ci moom kon dana metti ci ñun ñi nga xam ne gisuñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégguñu ko waaye yonent bi seereel na saxaaba yi seen kanam na leen ak a neexoon ma daje sama bokk ya
bokk yi kan moo ñu jiitu ci bokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jullit bu ne na jàpp ne wax ji yaa tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko wax ndax mooy ñi nga xam ne gëm nañ yonent bi alayhi salaatu wasalaam te gisuñu ko mu mel ne loola jullit bi nekk rek mën na ci am sa taxawaay bopp ndax it nag bokk yi na ngeen xam ne ñun daa mel loolu moo ñu dese ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ñun yàlla amuñu tawfiixi gis ko amuñu tawfiixi ànd ak moom di xeex amuñu tawfiixi muy wax ñuy dégg loolu saxaaba yi la ko yàlla jagleel waaye nag am nañ nag sañ-sañu ne kenn duñu gën a bëgg muhammadun sallallahu alayhi wa sallam jullit bi nekk sañ naa wax loolu tamit dëgg ci moom ndax lii cofeel moom nekkul ci bët cofeel nekkul ci nopp cofeel ci xol la nekk nit li muy bëgg ci xol ba lay nekk bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag jullit bu nekk ni ma ko waxee léegi sañ nga ne man de nëbbuma kenn ku ma gën a bëgg muhammadin alayhi salatu wasalaam loolu ma taxoon ma ne leen ci waxtaan wi ñëw dinañ ñëw waxtaane sëñ Tuubaa Seex Ahmadul Xadim ana moom ban taxawaay la amoon ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk yi nañu xam ne jëmmi sëriñ bi di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek la bëgg sëriñ Tuubaa daa bëgg yàlla boroomam subhaanahu wa taala mbëggeel gi mu bëgg yàlla moo royaati ci cëram royaati ci xolam ba lépp lu yàlla bëgg sëriñ Tuubaa bëgg na lool xam nga bu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye tuddal julli rek li mu ko jaraloon moom Seexuna si Ahmadul Xadim xoolal alquranul karim sëriñ Tuubaa li mu ko bëggee woon ak ni mu jeexee woon ci moom jëlal tuddal ba mu jeex kon day mel ni moom mbëggeelam daa sosu te bëggug yàlla kuy bëgg ngir yàlla nag lu yàlla bëgg da nga ko bëgg sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu loolu la ko yàlla jagleel moo tax bëgg ci yonent bëgg gi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne bëgg gi ma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jeexital nag sama xol jeexital samay cër jeexital samay jëf loolu nañ ko bàyyi xel baax bokk yi bu ñu nee sëriñ Tuubaa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nañ xool ak mbëggam lan moo ko firndeel lan moo firndeel mbëggeelam ndax dana bëgg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xalimaam bind ko rek déedéet yëmul ci loolu waaye lépp luy firndeel ne ku bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana nekk ci moom nekkoon na ci Ahmadul Xadim xooleen ni mu fonkoon sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na sax ne li tax ma jóg mooy yeesalaat sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon kooku bu ñu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne nit mënut a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mënut a topp sunnaam nit ki mënut a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te topp yonent bi alayhi salaatu wa salaam toppin goo xam ne da nga koy roy ci lépp ndax ni ngeen xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy royukaayu képp ku di jullit loolu la yàlla digal jullit yi moom la yàlla digal jullit yi ñuy dellu ci moom ci seen diine ak ci seenu doxalin ci lépp Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu bokk yi bëgg gi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko jëf na ko waaye dénkaane na ko am na fu ñu waxee ne képp koo xam ne da ngaa yaakaar ajjana te nanguwoo topp yàlla ci sunna sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na kooku moom ci ay waru yu nekk yu leer nañ ci la nekk kon loolu nañ xam ne kon kenn ku nekk ci ñun ñi na tànn bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ko tànnee ba mu xool nag ku bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nan la war a mel Sëriñ Tuubaa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam àgg na ci mu di ko roy ci ay jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la Sëriñ Tuubaa yoroon ca mbaax ga ca yaatu ga ci mën a dimbale ga ci yërmaande ja ci yéene ñëpp jàmm loolu ku xam Sëriñ Tuubaa xam nga ko ci moom ragal naa ne lim def diggam ak saxaaba yi diggam ak nooni yàlla yi fiñ ko jaarale fépp ak liñ ko teg waaye keroog bu ñu desee ne baal naa leen ñëpp baal naa leen loolu booy mbokk yi jikko la ju rëy day wax ne nag loolu la xel nangu Sëriñ Tuubaa loolu moo wax rek la xel nangu mu wax loolu ndax lan dañuy wax ne nit ki su dee ba nga xam ne amul lu may lu baax nit day àgg foo xam ne lu baax rek lay dese nit bu dee ba nga xam ne yorut lu baax boo ko defee safaan yi moom mun laa delloo safaan ndax amul ko Sëriñ Tuubaa amutoon lu mën a dellu tubaab bi lu may lu baax loolu rek leen mën a wax mooy jéggal naa leen amul leen lu mu leen maa def bi loolu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko royee
yonent bi sallallahu alayhi wasallam keroog bi ci fatxu Makka xam ngeen waa Quraysh liñ ko daal liñ ko wan li ñu may saxaaba yi ñoom Quraysh waaye keroog bi leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam jekkoo ca fatxu Makka ba mu ne leen lan ngeen yaakaar ne moom laa leen war a def tey bañ waxee seen wax ba àgg dana leen dem ni ñëpp baal naa leen idhabu wa antum tulaqa yéen ñëpp dem leen jéggal naa leen baal naa leen boyal naa leen rasulullah sallallahu alayhi wasallam mënta la leen gis bi amul leen lu muy def waa Quraysh moo tax kon nit ki bu leen a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam il faut mu mën a muñ Sëñ Tuubaa jàngale na nit ki li fee doo muñ li nga bëgg ci yàlla mënoo cee jot muñ yëpp nag xeeti muñ yëpp wane nañ ko bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam il faut nga am yërmande day wax ne sëriñ bi li muy wax naan yàlla maa ngi lay ñaan yàlla nga yërëm mbindeef yëpp loolu dimension la mooy nit munta nit di àgg foo xam ci yàlla xam gi mi xam yàlla mooy tax day xam ne yàlla téyewu dara yaa malikal mulki yaa man jalla an qawadin irham jamihal wara yaa haadiyan rabaha loolu ku koy wax ku ne xam nga yàlla xam nga ne yërmande yàlla ñëpp xaj nañ ci bokk yàlla mooy arrahman arrahim arrahman yërmande jooju ñëpp dugg nañ ci ñi gëm ak ñi gëmul ñëpp a ngi ci arrahman jooju rahman boobu ci la Sëñ Tuubaa ñaane yàlla mu defal yërmande bépp mbindeef yëpp mbindeef yi nag yow ci waxut nit ñi de mbindeef yi mooy lépp luy dund ci mbindeef yi nga lu dund saxal ci biir mbindeef yi nga nekk bokk yi Sëñ Tuubaa àgg na di wax ne bëgg gi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tax na ba xolam bëggatu ci keneen bëggatu ci leneen daal di wax ne far na sama biir xol bi bëgg ay doom bëgg ay soxna bëgg ay ñooñ leneen lu dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sama xol bi bëgg ko sallallahu alayhi wa sallam nee na it giñ naa ci yàlla ne bëgg gi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gënal fuuf ñu doyal samay néeg ba mu fees dellagul sa xaalis ndax lan nee na li wurus ak xaalis nii mel ci xol sama xol bi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo mel ci noona moo mel sama xol ci noona loolu bokk yi lu am solo la lool sëriñ bi wane na ne nee na bëgg naa yonent bi de bëgg naa ko xam ngeen ne bokk yi bëgg yonent bi Sëñ Tuubaa bu ne bëgg naa yàlla bëgg naa yonent bi ñu ñëpp war nañ kaa nangul waaye daa giñ ci yàlla nag giñ naa ci yàlla ne bëgg naa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam billahi ahbabtu rasulallah alayhi xayru salawatullah nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko gënal kulul moom li yàlla bind lépp nee na Muhammad ma leen gënal te moo ci gën yit nag waaye moo ma gënal yit nag wax na ne ahmaduna al muxtaaru qattan ahab min xalqi man huwa al ilahu ahab maanaam bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu laam-laame wallahi moom laa gën a bëgg ci lépp lu yàlla bind wax na ne it ne samam koom màng naa ba am loo xam ne moo ma dàqal leneen lu dul moom te mooy màng gi ma màgg bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne it ne li maanaam am ji ma gaaw am sama xol bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam damaa doy sëkk walis may sàkkoo bëgg keneen wala bëgg leneen doyoon naa ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu seet sama xol guy te fees ko nag ganimtu xubbal Mustafa wa aktafi maanaam maa ngi naa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba noppi nag mu doy ma wa aktafi te ma doyuloo ko nag leneen lu ma bëggut yi bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wootee na ko ci man nee na it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp moom laa teg sama kanam moom laay wut moom lay wër moom lay sàkku moom lay liggéeyal nabiyuna Mustafa gayrul wara garadi fii kulli shay garadi fii kulli shay bayu dara wa ma yabahu abahu lépp lu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bañ Sëñ Tuubaa nee na bañ naa lool àgg na ci wax ne Muhammad alayhi salaatu wasalaam mooy sama garab mooy sama leeru xol mooy noppal samay cër mooy seetal sama xol waaye mooy sama wéttal shifaau jismi
wa shifaau qalbi muhammadun salla alayhi rabbi nee na li saafara sama yaram wi suma feebaree wala sama xol bii li koy saafara nee na may bëgg muhammadin sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ne su ma koy tudd rek daal di wéttiliku su ma koy tudd rek sama xol sedd daal di wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy leeru xolam mooy leeru cëram mooy am noflaayam muhammadun zikruhu unsi wa mafraxati wa nuuru qalbi wa aadaai wa raxaati wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki koy aar mooy ab pakkam nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ajjanaam taaha sururi sarmadan wa junnati anil mamaati walladi wal aza wa jannati nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sama mbégte ba faaw waaye mooy ki may aar mooy sama pakk waaye nee na it rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam de mooy ki may aar ci mbooleem li lor yi waaye nee na mooy sama ajjana wa jannati nee na yonent bi bëgg gi ma ko bëgg bëgguma ko nekk sama biir njaboot rek taxul ma nekk ma bëgg ko nee na ma bi may nekk fii Touba ak bi may nekk fële ca Gabon ak bi may nekk fële ca Gànnaar ak ci téen teewul bëgg gi ma bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dara dañu ci kon bëgguma ko ngir wettili ko sama biir njaboot waaye dama kaa bëgg rek ngir yàlla habibi anisi fi ixtiraabi wa turbati shafihi gadan yowmal yulaaqi al-ida talba nee na moom mooy sama soppe mooy sama wéttal ci may wéet mbaa may wéttiliku te nee na mooy ki may ràmmkat ëllëg yowmal xiyaamatul akbar sallallahu alayhi wa sallam nee na bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tax na ba fàtte naa bëggatuma laylaa ndaw sañ wax laylaa sëñ bi nee na bëggatuma laylaa bëggatuma wurus bëggatuma xaaj bëggatumay fas rasulullahi rek laa bëgg sallallahu alayhi wa sallam bi man bi xubbihi nasiitu laylaa wa dahaban wa fiddatan wa xaylaa àgg na di wax ne damaa mandi man sëñ Tuubaa damaa mandi ci sàngara bëgg Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xaa loolu bokki mu fu la nit mën a yem nee na man mandi naa ci sàngara si ma mandal rek mooy bëgg Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam sakirtu min xamri mahabbati nabi fala azalu fi dana bi matlabi nee na damaa mandi ci sàngara bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te nee na du ma dañ nag mukk di ko tagg moom Muhammadin alayhi salaatu wa salaam am na feneen fu mu ne damaa lab naa ci géejug bëgg Muhammad lab naa ci géejug bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam garixtu fii baxri mahabbati nabi ragal naa façon waxeen wu ñuy waxee rek Sëñ Tuubaa wax na ko am na fi waxee ne Muhammad daal moom mooy sama wàccaay mooy sama bànneex Muhammadun ladatu lu mu ko waxee sax Muhammadu siinatu dunia wa ladatuha nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy taarub àdduna waaye mooy bànneexub àdduna ni ma doon waxee naan turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla def na ci neexit woo xam ne ku sab xol di dund wallahi da nga yëg ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy xayrul xalq wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan lahara wa mislu qattun lam yura wa lam yura fi chiyami sëñ bi nee na rasulullahi moo gën a mat ñëpp akmalul wara xalqan wa xulqan moo gën a mat ñëpp ci bind waaye moo gën a mat ñëpp jikko nee na ku mel ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musuñu ko gis de waaye kenn du gis di wala mi war a fi chien ngir jeexal mbokk yi laaj la boo xam ne mën naa samp ci ñun ñii nga xam ne ñoo topp ci ginnaaw Cheikhuna Cheikh Ahmadul Xadim rawatina ñun jullit yëpp mu di maanaam mu gën a yaatu ana ban cofeel lan lañ dencal suñu xol bi lan la rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak suñu xol yi man ak yéen ñii kenn ku ne na lamb boppam ana cofeelam ndax bëgg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax bëgg giñ bëgg yonent bi ana lan mooy firndeel mbëggeel gi lan mooy firndeel mbëggeel gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu xol yi nan lañ def ak jaamu yàlla nan lañ def ak jub nan lañ def ak sàkkuru lew nan leen def ak jikko yu rafet yu taaru yi nga xam ne moom la lama woon moom sallallahu alayhi wa sallam ndax ku bëgg nit doo ko roy ankay li ma bëgg wax mooy
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim ñu andil mooy li yàlla tànn mooy li ñu yàlla tànnal moom nag ni ma waxee léegi ku ko bëgg ku nekk ku la xool da nga xam ne bëgg nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi jamono toll nag dañuy wan lu bari am na mbokk yi ma ko doon waxtaanal fan yi ma ne leen nit ki su bëggee dara koo xam war naa xam ne kii bëgg na dara dana feeñ ci waxam dana feeñ ci suñuy jëf dana feeñ suñuy melakaan ndegam nit àdduna yi képp la ñuy bëgg ba ngis koo xam ne am maanaam mbërum làmb la bëgg wala ka maanaam ab football kat la bëgg ba day jaral même yére yi mi sol da koy sol ngir wane na dama kaa bëgg rek naa am na ci ñoo xam sax am na ci jëmm yoo xam ne gis naa ko benn bis daa daanu maanaam mel doon daa daanu te mbërum làmb rek lay gis mbërum làmb bi daa génn rek ñu koy téye wallaahi asim ñu koy téye mu mel ne dafa tàggu sagom ngir gis ñu ko gis rek si googu mbëggeel li ndax kenn war na bëgg ku dul yàlla suñu borom subhanahu wa taala pour wane ne doomu aadama du nekk vide si nga boo jël rasulullahi sallallahu alayhi wasallam dugal ko soxal bi da nga jël benn waay boo xam ne teg ko dara bëgg ko bëggil koo xam ne fu ñu ko tuddee nga déglu ko am na si ñoo xam ne yàlla xam ne football kat yi seen lépp lañ xam seen parcours li yox parcours lépp lañ xam fu ñu topp leen ne koy topp yàlla ak rasulullahi sallallahu alayhi wasallam loolu mbokk yi dara jël ko ci àdduna day wax ne nit ki su mënta ñàkk bëggal yàlla gis nga boo bëggee yàlla tamit dëgg da nga bëgg muhammadun sallallahu alayhi wa sallam waaye da nga bëgg mboolem ku yàlla bëgg waaye soo bëggee yàlla tamit dëgg da nga bañ lépp lu yàlla bañ subhanallah gis nga ku bëgg yàlla dëgg-dëgg il faut mu bañ lépp lu yàlla bañ soo bañee li yàlla bañ nag ku nekk ci lu naqari yàlla ak ku mën a doon soxol bi dana ko bañ soxol bi dama jëmm jëde waaye la muy def tam naqari yàlla loola ngay bañ ndax xol bi mënut a boole bëgg yàlla lool ba nag boolewaat bëgg noonu yàlla lool lu mu ta ànd da ngay bëgg yàlla nga xam ne bëgg nga yàlla sa xol boobu ngay bëgg ngir yàlla di bañ ngir yàlla boole ci ñooñee allahumma la tada' lana dhanban illa ghafarta wala hamman illa farajta wala daynan illa qadayta wala maridan illa shafayta wala hajatan min hawaij dunya wal akhirah illa qadaytaha ya arhamar rahimin yaghfirullahu lana wa lakum wa li sa'iril muslimin Gainan sant Seex Saaliw moom mi tax naan xéewal boutique yu Xelcom xéewal waa kër Serigne Saliou Mbacké di yëngu ci wàllu médecine traditionnelle am ay garab yu baax lool yu mucc ayib di yëngu ci wàllu ñaan ak faj ngir mën a am ci garab yu baax yooyee ay garabam baax lool te efficace ñëpp di ko wër mën nga ko am fépp ci réew ci sunu ay point de vente garabu Xelcom xéewal ñëpp xam nañ baax gi mu baax yemul ci garab dong da yëngu ci wàllu seet ak ñaan gaawal jokkoo ak ñoom ci numéro téléphone yi 75 440 93 70 wala 77 861 53 25 wala 77 861 53 25 sant naa sëñ bu mel ni nga mel yombuloo sant nan Xelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru. Xelcom matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan wi. leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey laal ko